ki wax affaireu gént ndax nit mën na compter ci gént gis nga Sëriñ Babacar Sy wax na ci benn xasidaam ni janeer tepp tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat janeer nee na tepp tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat janeer moom la ñu tuddee alxayaal dana dundal tepp tepp la boo xam ne dana dundal xalaat janeer nit ku ne nu kattanu janeeram toll xalaatam mën na toll noonu wante ku amul janeer du am xalaat mi ngi tudd alxayaal am na itam lu tudd ak tayf malaan mu woyof la di la muural sa yóor pour nga nelaw di la muural sa yóor pour nga nelaw moom loo gis bu la sàngee ba noppi moom la ñoo tudde gént dëgg-dëgg parce que gént xulum ak gént ruya bokkuñu ndax dañu wax ni gént daggit la ci waxyu bu fekkee ni ruya la waaye bu fekkee xulum la gént nii rekk kese kese ñenn ñi dañuy reer lu ëpp waaw bu ko defee gént ay gaynde di leen dàqat yu kenn xamul fekk reer bi la waaw moo tax yonent bi ni di leen reere lu woyof te itam ngeen di dox ñetti tànk su ko tëdd waaw lu ko moy te wax nañu ni yàpp nga lekk ko war nga ko ormaale fukki waxtu ak benn soog a teg leneen ci moom bu dee yàpp nag war nga ko ormaale fukki waxtu ak ñaar soog a teg leneen ci moom waaw ki lekk yàpp léegi nag dal di tëdd léegi ni dafay nelaw kooku dina gis lu ne ci guddi gi kooku dina gis lu ne ci guddi gi mara détail moo tax foofu it organiser ko baax na bañ a topp sa bakkan yonent bi moo mel noonu